asalaamualeykum wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar waaye teg nuyoo bi rek ci loxoy sëriñ Sàmm mu jot leen ma ko mbooleem ñi ci groupe bi yëpp rek. xam naa wax ji de man li ma ciy duggee daal mooy am na lool ku ko comprendre daal sa wax mën na caa bañ a bari ku déglu vidéo bi ma dugal mu ne dañ koy jox ndigal daal mu doon tar bi aw tur ñu jox ko ndigal mu woote jox ko ndigal it mu sañcub dëkk loolu kon moom day mel ne am na yoon moom xàll am na yoon moom xàll comme que dañ koy jox ndigal mu sañcub dëkk jox ko ndigal mu woote kon nag moom ci ab wooteem la nekk léegi nag mooy woote sëñ bi ndax dana amaat bi dana woote te nag ñi muy woo ci biir yoon wi la bokk kooko nag faaw mel ne dara newu fi dara baaxul ngir ab woote mën a jàll waaw ci lancé bi donc nga la nekk de te lii moom ay waxama 2000 lañ ko joxoon ndigal ne ko mën ngaa woote sañ nga na nga sañcub dëkk kon nag moom ci loolee la nekk te am na ku ko jege koo xam ne dafa dem ba ca moom sama xarit la laaj ko mu ne ko dañ maa jox ndigal ne naa woo nit ñi tarbiye leen àggale leen ci yàlla kon moom ci lancé boobu la nekk moo tax nag fu mu waxee dara mel ne dara baaxul waaw parce que bu fekkee mel ne lépp baax na kon moom wooteem bii du jàll faaw mu mel ne dara baaxul léegi nag li jar a laaj mooy koo xam ne moom fu mu jëlee kàddu dajji fu mu jëlee kàddu mel ne dara baaxul fu mu jëlee kàddu jël yeneen tariixa teg ko ci kaw yoonu murid ñooñ ñi nga dox ñun ñoo doxul waaw ku mel nii ba noppi ñu xam ko ba noppi nag fu ndaje amee ñu jël ko jox ko kàddu looloo jar a lijjanti loolu mooy dëgg-dëgg question bi lu ñu dal waaw lu ñu dal ba tax koo xam ne moom wóor na ñëpp ne day dajji te fu am ndaje amee ñu jël ko jox ko kàddu loolee dafa jar a laaj loolu nag mën naa am muy mbir yu bare bari waaye daal xam naa ci ndaje yu bare bari yoo xam ne nii moom danañ ko fa jox kàddu daal lu tax ñu di ko fa jox kàddu daal te bu fa waxee ña fa daanaka mu jur coow ba noppi ñu continuer di def loolu daal loolu moo jaroon na moo jara lijjanti waaye moom daal lim nekk moom mi ngi noonu kon ko dañ koy jox ndigal mu woote jox ko ndigal mu sañcub dëkk wax dëgg yàlla nag mën naa bàyyi nag moom yoonu sëñ bi nag kon maa ngi dog ngànt rek di jégalu te it mbir mi dëgg du feeñal ay karaama mbir mi dëgg du feeñal ay xar baax mbir mi dëgg mooy sax ci njub te lépp looy jëf nga jëf ko ngir yàlla lépp looy jëf nga jëf ko ngir yàlla waaye du ci ay xar baax de du ci nangam wax nañ sax ci karaama sax mooy ay du rijaal nitu yàlla yi musule na yitteel mas ngaa gis ku feeñal ay xar baax dëkk ci gis wali woo xam ne musta feeñal xar baax te bokk ci mu xaraboona bokk ci ñu gën a jege yàlla waaw kon mbir mi du foofa de mbir mi daal mooy sax ci njub te lépp looy jëf nga jëf ko ngir yàlla waaw bul jaamu yàlla ngir bëgg kas bul jaamu yàlla ngir bëgg am wusul bul jaamu yàlla ngir bëgg a nekk maftuux alayhi yow deel jaamu yàlla ngir yàlla képp rek donc léegi nag la ca des moom dañu sëñ Tuubaa lim ñu jàngal seeni jëf ju baax na ngeen ko nëbb ni ngeen di ñëbbee seeni ñaawteef waaw te it waliyu dafa am ñaar wali woo xam ne dañ ko waxloo ak woo xam ni waxlawuñ ko ki ñu waxlawul nag bu doon dem arasa ka ñëwit kenn du ko xam ci moom waaw tey jàpp naa ne jamono ji toll na foo xam ne nii ku doon dem arasa ka ñëw sax war nga ko lu sa wax ndax boo ko waxee ñu weddi la waaye ay xar baax ak kaawteef ba tey mi ngi am ci bu wér a wér ci jamono ji bu wér a wér war waaye nag seeni borom duñ ko wax dañ koy sant yàlla rek noppi ngir xam fa jamono ji toll loolu it jar naa xam bul yaakaar ne fa nga toll fa la ñëpp toll gisoo dara wala yëgoo dara wala mënoo faj aajo bul jàpp ne taxana kenn mënut a faj aajo am na ñu mën a faj aajo ñu bare waaye nit ñi xamuñu ko ci ñoom bari ko wut si ci ñoom